Salam, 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 salam. Non, nagal tonya tonya hanal manyinin ka figo muntolong. Alfon lialon ne gambia londorong. Nama yala dimbalete. Banko mialon ko sunkaro no sudiata na mobuke muiro alon ko sonko kumasidal. Siba. La bisina. Ndere tonya tonya sainte malo muna la problemo di sain. Anel hakilak nyum mwotode. Serin kepo acholi te fongo dabi gedle. Famous doral binda binak ligi nyudem. Kepo adis yadu muna bekering. Ya Allah ya Karim. Ah, lindro na jama de. Non, Alpha, yo boul wah, yo deglou lek chapa mune bekering. Manoko ya Allah, ya Karim, ya Rahman. Banam juru jala. Shit, afuru lai. Ah! That's here by this time, my enemies. They make some fake videos. Billahi man hamna li, nyom Ramadan bu yo problem rek, problem rek. Illegal, legal, legal, legal. Muna chapa, wa neket picho, yo boule fukambang. That naked picture is me. They put it on the internet. Last year, by this time. Ah! No, man li hamna ko? Aha. But sen serin chapa chole ntena mwele dol koy ni benda tuba budu janne. Fo Canada ba malo. Ntena man ta tuba budu. Canada. Hmm. Chapa ye wole fo de. Ntena man ta a. No, chapa kana bibi. Ado man do man dorong ata. Hey! Woto sen Belgium dun? Belgium, France or Italy. Ntena man ta ye. Mbadi. Ntena no angal terle. Nata jam. Mbashiri la ngamwe kwe kawole langa. Lai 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 lia. No, ni ya telefone kawole te lale. Woto mile kawole te la wole metu la wakati teka mimbefo. Anunta telefone Senegal mwe diya mwokono. Ito ni ndeche pa chole basteri Senegal. Eba. Why no, sufeke ene lulu diga. Kon lulu bon la de. Luki na bon. Mwone ke sos. Saga. Rambaj. Bon. Bonadi. Bahunu. Man figo da luma jahal yen dengen liwa. Tebu ninyi wahe. Ngen mer pourquoi ngen di mer yeen li ngen di def mo bondi ah man de moma jahal de bu ni ñi waxe ngen mer ñu ma don saga demba dem len ci tiktok bi ñu ngi reen de tiktok ci ba la bisina no tiktok avocat bi mom xamantina mom lolu mom du ben problème illégal légal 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 wow famous légui yow mën nga jël pen bi légui nga binda rek ñu dem légi badu buga nañ nak affaire ci rer nak légui léranal di nga go jigen bu may wax xamna lu tax biko suma style lu may solo man danso yo so démé bi xamné noy soloé motax ñu nan la gor jigen kon war nga sétat noy solo kon this is madness est-ce que man gor sa war na nop gor man di nga gor boy nop gor bobu yalla ci mom moko haramal ci alcorane ndialo nak da nga faté ndialo waw danso lolu dégal ndialo tamé baxut non nañ wax dig rek té yalla tax baxut mom baxut fen kat dafa haram waw bobu tamit degal la fen dafa haram famous bindal ñu dem dul kat dafa haram way man hana fen ak dul du bena way dara du ben problème famous bindal ñu dem gis nga yalla wax na ci alcorane ne safara ya nge tak nak deglu len danso ya baté rek boy bi ko wara door ba mu dé non man boy bi sa ken du ko door du mom alcorane la wax yeen deglu len rek alpha du ya nge deglu famous bindal ñu dem kep ko xamantene jamu lo benen yalla bu mëna way kep lu way di def mëna la ko jigal kon da nga wax ko jigal dafa dé non man dan so mi kum yeb man dama len di laaj rek té mom damay laaj dan so mom kum yeb ya baté rek boy bi ko wara door ba mu dé gis ngeen ñi dara jappul li ñom ñoo gëna xam lu ñuy def waye bayen leen rek nañ dem rek famous bindal ñu dem man mom fu mu jàngé sa moma jaaxal man mom fu mu jàngé xam nga alcorane man dama ko jàng tamit de waxuma la jàng nga na jàngulo de waye yeen de leen wax rek di wax rek yow dekk bo xamantene ko jog rek wax lu ko neex te kenn du ci mun dara cour jigéni gambia man serigne tapatene mako wax non serigne tiapoatoli lolou mom ya ko wax nekou len ben dof deg ngeen kuko wax mom moko wax do nam gis fatal sen bo probleme jabur nga de kuma gay nak safara ya nge tak serigne tiapoatoli kalena serigne tiapoatoli fu man ninga kamola do la fa ko probleme la fu bam e ko probleme wala sulu yedo luwa sen na kel oké probleme jabur de ninga de gor jigeno kon suma gay nak legui nak jotna pour ñu délu ci badu ci tiktok bi sama yalla dimbalé tay waaw man badu la jël mako est ce que li ma nekk di dégg ci tiktok bi mo xew man
xam nga ndissan and da ngay dem ba and ak nit mais daf lay wéje fekk wéje bopam waaw dal so man limay laaj ku nekk ci gannaaw affaire ci yow xam nga ko yow xamna sa ku nekk ci gannaawum xamna ko this is madness waaw mom lan la def mom ci bopam mo jess ma neta post ko ci TikTok bi yo man google ci bopam lu bindal danso est ce que mom gis nako badu laaj ko lolu ba lu bon lañ la bindal de waaw lu bon la la wax lu bon dañ ma bindal mo tamé dem ci santé yalla yo ñu bindal la lu bon té nga ci santé yalla famous bindal waaw kon danso ku bëgg gis lolu lu moy bindam mom table google mantuman mari gambia mantuman ma fay ne pour suma kanam feen fa google man ma ngi google man dama santé yalla di non man so len bëgge diga diga man li mënatuma ko yo gambian mantuman mari ngay santé yalla ndede toña santé mo la mëno ñi la problème moti say ñu lu man kende ya de je serigne ci pocho nité wala je ñu lu banu prison né ya nga ni ma prison ni amandi prison il a memory kan lu su wala la sama yalla dimbalé tay ah illégal légal légal way na cadre bi yep ko fi wax du diga ngeen ko yenn mako wax man serigne chapatchole xana gor ci gene gambia ñu ko def xana gisu len ko man chapatchole mako wax ci waxatiko eh ci da furu lay taniyata yayi lanayata instant money transfer dunia garubela alla dahanata instant money transfer la ko do den ne ko do ki nyamiti ni nyayele dunia karobela ko julle la nayata rika tom ko koyna bam ko karobela la sabi so de sona ya ta dolle su turata ando fane tariata ya ye be jul tulala UK ni Ireland Europe kata Africa aning America nin ko nyonten na amen ko kuma ken sango dammati du kare alen na kuma sede alfangolie ya ye instant services kodikio aning kodita So naya, lanaya, aning taria kono. Go, janam yaya di ba? Yes. In less than 1 minute, nganna kodo soto, mbulo kono. Wow, thank you. Thank you. Yaya, lanaya ta, instant money transfer. No, man li, muna tu moko? Nyim sin duwa ki nge doro nga kuul soro, man ma nge dem? Kaifa fara rabuka bi astabil fin. Alam yaj'al qaydahum fi talirin Falsala alayhim tayran ababi Tarmihim bijaratil min sikin